salaamaaleykum mbokk internet yu Mak TV salaamaaleykum mbokk àdduna mbokk yaraax mbokk Sénégal tey ñu ngi ni jàkkaarloo ak Alioune Meng kenn dootu ko présenté mooy maanaam kiy joxe prix ràññee yi moo koy organisé moom lañ ñëw fas yéene waxtaan ak moom maanaam génn bi nga xamante ne Aliou Dia génn na ko fële ci Mak TV ci yaraax doon wax Babacar Meng prix bi ñu ko jox prix bi baaxul ndaxte nee na Alioune Meng ak Babacar Meng ay mbokk lañ moo tax ñu daal complot seeni complot daal di jël prix bi daal di koy jox Babacar Meng moo tax ñu bëgg ci ay leeral xam si lu ñu wóor moo tax ñu déplacé wu ba Rufisque ñëw toog ak Alioune Meng fas yéene ko bàyyi mu waxtaan ak yéen présenté wu wax leen maanaam prix boobu nan lañ koy joxee ak yan anam lañ koy joxee ak maanaam fan lañu wéeru sukkandiku ko ba jox ko Babacar Meng ak lan lañ gis liggéey bu rafet bi mu liggéey salaamaaleykum Alioune kàddu gi ngeeg yow. waaw maaleykum salaam yéen waa Mak TV maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant si déplacement bi di leen encouragé tamit si liggéey bu rafet bi ngeen nekk di def waaw je me présente man Alioune Meng laa tudd dëkk Rufisque jiite benn structure bu tudd convergence technologique di yëngu si communication ak événementiel. Depuis 2007 nag la suñu structure bi commencé waaw ñuy def liggéey bu am solo ci communication événementielle am na événement ñaari événement phare dañuy def muy Rufisquois de l'année ak prix ràññee ñu ngi à la 7e édition ren moo nekkoon 7e édition bi ñu defee woon ko musée des civilisations noires sous le thème des collectivités territoriales fortes pour un Sénégal émergent léegi ñun dafa am ni ñuy fonctionner bu dee par rapport à prix ràññee organisation bi parce que bi ñu koy teg dañu teg benn jury boo xam ne docteur Malick Diop mooy président bi événement bi depuis mu commencé ba 7e édition bi ñu utal ko parrain mooy parrain officiel événement bi te koo xam ne kenn xamu ko ci caaxaan muy maître Alioune Badara Cissé médiateur de la République léegi chaque année dañuy jël 6 mois yoo xam ne dañuy commencé def ay saytu pàcc bu ne parce que prix ràññee dafa ëmb lu bari boo nee ràññee rek ñëpp mën na ko caméraman bi mën na ràññee ko mbër bi mën na wàññeeku sportif bi journaliste bi domaine yëpp lay laal prix ràññee moo tax pour tontu nag si wàllu accusation yi un certain Aliou Dia je crois def naa dañ ne gémmañ guy naaj du wax jàmm waaw gémmañ guy naaj nag du wax jàmm te xam nga am ñoo guy politique am station yoo xam ne nga nekkoon nga ko peut-être nekk chef de cabinet nekkatoo fa da ngay nekk assoiffé de pouvoir waaw parce que noo mën a def boo jot si nguur gi yàq loolu da ngay xalaat te def moo tax xam naa nag mooy saa muy mbow rek fu nekk mu nekk di fa boo parce que man nee naa la si njëlbeen man Alioune Meng laa tudd. waaw Alioune Meng laa tudd sama turando tuddoon Alioune Meng daan liggéeyee port foofu la retraité ba ni muy gaañu yàlla ko yàlla yërëm nekk sama magu pap Alioune Badara Meng boobu ministre la te ngay la dëkkoon mais bokkuñu dara waaw bi ñuy gisante Babacar Meng monsieur le maire maa ngi koy tooñ ma koy wax man kat sa turando papa la am di ko tooñ mais bokkuñu dara tur ñoo yemoo mais Aliou Dia boobu moom bu dee nit sax. moom Alioune lañ tudd ku nekk est-ce que lu tax mu ne waxul ne man turandoom la. léegi yan critères ngeen basé wu pour fal Babacar Meng meilleur maire du Sénégal comme ni ma la waxee rek Babacar Meng rek doon woon ci événement prix ràññee ay pàcc la Babacar Meng moom lañ jox meilleur maire ni ñu joxee Babacar Meng meilleur maire am na ñu joxee yeneen domaine d'activité comme professeur Daouda Ndiaye yooyu noonu comprendre dañu gis liggéey bu macha allah bi muy def au niveau de Hann Bel-Air jury bi authentifié ko suñu mbokk journaliste yu xariñ tamit authentifié ko ni ñu ne kat kii li muy def c'est louable man kenn du ne nag xam nga lépp parfait na comprendre mais dans la mesure du possible mu ngi def lu mu mën pour jàppale askanam am na ay réalisation yu bari yu mu def si watu côté santé côté éducation mu ngi indi ay gazon pour waa dëkk bi mu ngi jàppale waa Hann Bel-Air nekk na un maire disponible loolu lañu xaar si maire parce que ñun comme ni ma la waxee ne Alioune Badara Cissé mooy suñu parrain événement te def na
ñun bu ñuy dox ci sérieux la ñuy dox parce que ay kilifa doo leen woo di tergiverser wala ngay xool ñoo xam ne mérité wuñu dara nga di koy jox Babacar Mbengue dafa mérité prix bi ñu koy waxee suñu jury ak suñu président parrain ñoom dañ rafetlu liggéeyam moo tax amuñu te presse bi bu ñu am bu deful woon lu baax presse bi critiqué guñu benn individu bu assoiffé de pouvoir vraiment xam nga li ñu koy wax moom mu dal xam nga gëm yàlla mooy joxe nguur. kon mën nañ jàpp ni Alioune Mbengue yow ak Alioune Badara Mbengue waajuru góor monsieur le maire kon yéen bokkoo leen dara. non vraiment bokkuñu dara. waa ji dugg na sax si budget maire bi nee na maanaam maire bi xaalisu dëkk bi ñu koy jox da koy pasare ni mu ko wax utiliser wu ko noonu léegi yow loolu lañ ci mën a wax. nee naa la gémmañ koy naati di wax jàmm est-ce que moom daanu def loolu bañ jëlee ko fi. ma lay wax mën a wax rek mooy waajooju daal vraiment bu waruñu ko jox sax importance benn bi parce que instant bi comme ni ma la waxee rek polémique ak yooyu dañu jëmalewul fenn nit yi na boo amee ay accusation yooyu mënee si nit ki da nga génne say preuve yi boo amee boo ko génne lu ko saisir justice am na preuve lan lay xaar pour saisir justice man de sa noonu fi mu nekk moom dafa bëgg anéantir li tax muy wax di yàq der di kii dafa bëgg anéantir monsieur le maire defe naa bu bëggee anéantir monsieur le maire kooku boo amoon arme bu mu ko mën a jam est-ce que du ko yóbbu justice bi lor kon nag nañ bàyyi yàq der bi daal parce que jëmaluñu fenn Hann Bel-Air defe naa soxla na leneen lu dul ay polémique ay wax yoo xam ne tegul si sos la tegu loolu daal jëmalul Hann Bel-Air kanam benn gox-goxaan bu Sénégal monsieur le maire dañ koy encourager si liggéey bu baax bi muy def bu amee ay manquement ñu wax ko mu rectifier parce que def naa comme Aliou Dia boobu ngay wax preuve bu mu am bu mënoon anéantir Babacar Mbengue def na ko si journaux yi bu yàgg wala mu yóbbu ko justice bu nekkee nag dugg si roxo di wax yomb na mais fi mu nekk je l'invite bu dee am na preuve yi muy wax yëpp am na naka génne amul dara lu muy wax kooku yàq der man li tax ma sañ a wax lool mooy bu taxee toog ne man turandoo Alioune Badara Mbengue la devant les caméras bu waxee leneen du ma ko gëm parce que loolu ay fen la nga baal ma si kàddu gi ay fen la wax foofu moo tax bu waxee leneen accusé nit damay jàpp ne même fen yi la rek daal. kon li mu wax daal dara du ci dëgg. man li mu wax si man tax na lu mu wax kooku du ma ko gëm. yaa ngi maire bokkoo leen dara. ma maire bokkuñu dara maire Alioune Badara Mbengue sax mën naa la wax ne xawma ko bu baax mënuma la kanamam nii la mel waaw man Adama Mbengue la sama mbaw tudd nekkoon affaire étrangère cohabité na ak Alioune Badara Mbengue liggéeyandoo nañ mais taxul man ma xam ko mais du sama dara bokkuñu dara ñun Mbengue ni jokk fii lañ dëkk sama turandoo port liggéey ba gaañu Alioune Badara Mbengue fii dafa bëri dëkku lëbul ñi sant Mbengue nga xam ñi sant dafa bëri comme naan mu ngi mel ni rek nga ne ku sant Diop sama turandoo la moom mu ngi tudd Alioune ma tudd Alioune est-ce que moom gënul bokk maire ak man il faut vérifier sax moom boo saytoo moom mooy gën a bokk maire ka man moom it yàq der def naa boo gën a bokk maire ak man maire ràññee bi moo tax ñu xamante te def naa bi ñu xam gisante presque une semaine à 2 semaines maximum lay doon ci ràññee bi mu jox mu audience comme il se doit ñu toog ak staffam expliquer ko concept bi wan ko le critère li tax ñu jël ko mu toog ak équipe bam soo ko valider participation parce que ñun ce qu'on fait c'est du sérieux neewuñu ci des affaires de copinage affaire de deal bu doon loolu maire Tëngéej ji suñuy xarit lañ ak ñeneen kon ñu jël ñooñu bu doon loolu walaay azim lu ñu xaar ba 7e édition koo xam ne moo ko la da nga koy da la jàppale kii lay xaar ba 7e édition. kon prix ràññee bi daal maanaam yàgg ngeen ko organiser. bii mooy nekkoon 7e édition. chaque année lay am. chaque année day am jël nañu ay maire yu ne waaw kon loo tax la moo tax daal si gis bu ñuy génnee archive bi mosoo si gis Babacar Mbengue mosoo si gis Babacar Mbengue mu ngi fi soog a ñëw parce que yàgguñu xamante liggéey bi ñun li ñuy xool mooy dañuy xool maire bi nga xam ne si bàyyi wàll goxam mu ngi fiy def lu am solo la askan wi rafetlu ko ñu jël ko parce que loolu mu tax a jóg ràññee parce que tamit duñu yëg si liggéey ba fii di ko yàq duñu liggéey 7 ans loo xam ne événement boo xam ne ñëpp a koy xaar
prix ràññee bu cette année ci nit jóge na ba États-Unis jël sa prime nit jóge ba Abidjan jël sa prime nit jóge ba Paris jël sa prime loolu la nga xam loolu lu ndaw maa ngi koy dégg mun a doo fi gis benn autorité foofu li fa nekkoon ay partenaires d'autorité la fa nekkoon médiateur de la République dina jël guddi toog ba mu jeex 2 heures du matin pour yëf ñàkk fay keneen ak keneen nañu wax dëgg di jëf dëgg ay Birame Ndour da nga leen gis ñuy jóg si yëf ñàkk fay di génn est-ce que di nga non da il faut ñuy nit ki da ngay wax jàmm di wax lu am man li muy accusation yi mu def si maire li mu waxal tax na gëwuma ko jàpp naa ne ay fen la parce que man daf ma fenal parce que Mahammed bokkuñu dara am na ko ma woo ku dëkk Hann Bel-Air di leer leader politique bi moom ndax loolu bokk Alioune Mbengue adra kii Babacar Mbengue nga man bokkuñu dara ñoom dañu war a bàyyi affaire méng fii ñi sant Ndoye da ku sant Ndoye rek da ay mbokk da ngeen bokk wala mais yenn yi nag c'est vraiment petit daal il faut être petit pour le faire quoi vraiment il faut être petit pour le faire ñu koy invité mu ñëw à la raison xam ne àdduna du politique kese àdduna du sos àdduna du teg ay dil ku teg dil ba ñu génn la fi nga nekkoon vraiment boo gisee kuy liggéey boo ko mënul a jàppale téye sa gémmañ nga xool Hann Bel-Air mu avancé parce que def na Hann Bel-Air bu avancé woon duñ jël Babacar Mbengue te xam naa ne incha allah fii ak déwén dinañ gisaat yeneen réalisation Hann Bel-Air parce que ñaax la lu ñu ko jox prix ràññee bi ñu ko jox ñaax la dañ ko ñaax pour mieux faire. waaw wax si kàddu yi rafet na léegi ñu ngi lay laaj ci maanaam jàngoro ji nga xamante ne moo nekk ci dëkk bi léegi yow loo ci sensibiliser waa Sénégal loo leen ciy wax ak yan matuwaay lañ ci war a jël. waaw comme fi ne wu rek Covid 19 bi moom boo gisee instant bi ñu def état d'urgence def couvre-feu yëpp Sénégalais yi dañu war a déglu. xam nga ñun ay lébu lañ nag te des fois ñun seen mbokk lébu yi des fois dañu xaw a dëgg bopp xam nga yenn habitudes yi il faut ñu bàyyi saabonte bi ak nuyoo bi ku nekk toog sa kër nga boo mënee approvisionné wu toog sa kër internet baa ngi fii télé yaa ngi fii xam nga ku am looy koo soxla nga waxtaan moom si internet bi via réseau WhatsApp Facebook ak yooyu le temps que état bi parce que il faut ñu jàppale docteurs yi parce que jàngoro ji ñaanuñu ko yàlla bu lawee Sénégal du ko antal parce que mu ngi def ay ravages Italie un peu partout ñu ngi invité ñëpp ñu respecté consignes d'hygiène yi ñu joxe jéem a sàmm moom xam nga ñaan yàlla ñu tàppee xol yi parce que gis nga union des cœurs dañ ko fii lañ ko soxlaa ñu teer këral yëpp ñaan ay mbas mi génn si dëkk bi parce que feebar la boo xam ne amul autorité amul baadoo la ñëpp lay lor. waaw ñaan yàlla daal yàlla tàggool ñoom activités yi redémarré ñëpp nekk ci jàmm nit ñi di waxal ñi dëgg waaw nit ñi di waxal ñi dëgg autorité mag day wax dëgg xam nga lébu tamit lébu kenn xamu ko ci fen waaw lébu moom kenn xamu ko ci fen waaw ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di jéggalu bu baax nag. kon mbokk internet yu Mak TV ñoo déggandoo kàddu yi Alioune Mbengue wax. Aliou Dia li muy wax nee na tegu ko fenn xamul li muy wax xamul ci dara ndax mook maire bokkuñu dara du turandoo papay maire nee na nit daal balaa ngay wax na nga gëstu ji bu baax li ngay wax lan la ndax lii ngay def nii erreur la te mën nañ ci topp kon mbokk internet Mak TV li lañ leen indiloon tey di leen jaajëfal ba beneen yoon.